bépp événement bu ngeen am moo xam muy gàmmu conférence jotaayu zikr mbaa dars doyloo leen génération Barhama Niass ci seen ay couverture médiatique da nga soxla affiche publicité reportage documentaire publi reportage ba ci vidéo clip jokkool gaaw ak waa génération Barhama Niass ñu defal la communication bu mucc ayib service client 77 545 01 80. wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla bi nixmatihi tatimmu saalihaat ñu ngi sant yàlla alladi hadaana li hada maa ngi doon suivre programme yi àjjuma ba léegi surtout démb Cheikh Boucar xawma capté ci point boo xam ne ni junj na ko muy lu am solo lu lal programme biñ nekkee nii. Cheikh Boucar mi ngi junju démb ne Mawlana ne subhanahu wa taala ba mu sosee àdduna dagg ko géopolitique bi dagg ko géographiquement dagg ko ci ay ethnie dagg ko ci ay xeet ak waaso dagg ko ci ay nit ñoo xam ne ni seen xam-xam mi ngi tasaaroo ci ay domaines yu utee dafa mel ni Mawlana dafa mel ni subhanahu wa taala daf ne ñu dem leen benn mbir laa leen sant li taarafu Cheikh Boucar mi ngi koy junju démb ne li taarafu dafa am ay digle yoo xam ne dafay gàtt waaye day yaatu am ay digle yoo xam ne mën naa yaatu fekk dafa gàtt soo seetloo par exemple soo ne nit ki demal ci boutique bi indil ma lu ma naan mën naa jënd lu ko neex waaye soo ne ko demal indil ma waaye bu mu nekk butéel bu am couleur bu xonq bu mu am ay couleur yu bari yooyu su boobaa wax nga lu bari waaye dafa gàtt li taarafu loolu baat bu gàtt la waaye dafay tënk lu bari loolu la Cheikh Ahmad doon junju démb maanaam nit ñi dañoo am bokk na ci suñ ordre yi nga xam ne moom la ñu yàlla tax ñu indee fii mooy ñooy war a góorgóorlu xamante góorgóorlu jegewante góorgóorlu jàppalante góorgóorlu boole suñuy xam-xam góorgóorlu sax boole suñuy famille comme ni ko Mawlana defee ci Nigéria ak ci Mauritanie fu nekk boole famille yi ci ay mayante waaye boole xam-xam yi surtout boole xam-xam yi mooy ku ci nekk yow li nga xam su fekkee ci domaine bi ñu intéressé tey mooy nga laaj sa bopp lan laa ci mën a jëriñ xadara bi maa ngi fàttaliku 2002 ba may soog a ñibbisi fekk boobu maa ngi woon xaw a sori tuuti ci domaine numérique dans le temps maa ngi nekkoon programmeur consultant yàlla def ma tel cee dugg lool xam naa ne xale yu bari duñ ko xam jamono Windows X nga xam ne écran yi daf daan ñuul da nga xam da ngay def ay commande / tapé pour am rek benn plateforme alors ma toog ak Cheikh Ahmed Tidiane doomu Cheikh Serigne Mbaye Niass rahmatullahi alayhima mu laaj ma loo jàng comme jàngalekat la moom tam ñu traversé CV yi traversé expérience yi ba ma foog ne sax maa ngi doon xaar mu wax ma jërëjëf ak yooyu mu ne ma waa lii nii yëpp lu ci xadara bi mën a jëriñoo. J'ai tiqué un peu waaye ma ne ko fi mu nekk nii de moom 2002 ñi ngi doon jub gàmmu ma ne ko avec tuuti ndimbal de mën naa fexe ba taalibe yi nekk à l'étranger yëpp seetaan Gambie en direct vraiment loolu mën naa nekk ma waaw loolu moom mën naa nekk mais nag c'était en 2002 bañ dawalee quelque temps laajaat na ma foo toll ci li nga waxoon instant boobu noonu ñu ngi doon liggéey ci version bêta wu li nekkoon High Five di bàyyi Facebook tey jii fekk amoon nañ vision ci social networking fi mu jëm ma ne ko loolu jaratul ñu ciy sonn parce que fi social networking jëm danañ toll foo xam ne nii ñëpp danañ mën a def direct. Alors li tax li ma intéressé ci wax ji mooy question bi ku nekk li nga xam loo ci mën a jëriñ littéraire bi linguiste bi loo mën a jëriñ déjà je l'ai posé à un étudiant
moo xam nga man français la jàng linguiste ma ne ko ok mais soo jëloon su xalif bi defoon benn discours nga transcrire ko ëllëg nga am ku la dimbale nga traduire ko ci yeneen langue ca participé. Donc ku nekk sa question mooy li ma yàlla xamal lan laa ci mën a jëriñ xadara bi. démb soo suivre Seydil Xalif ci benn waxtaan kër Pape Ousseynou dafa mel ni continuité wu li Bukaari junjoon fii mi ngi jël ñaari aaya wala xadd karam naa mu mel ni yàlla lim defal nit ñi waaye mu ñëw ba ci suuf mu jëlaat aaya bi Bukaari junjoon waaye la ca tegu li taxaarafu foofu la Bukaari yam mu ne waaye inna akramakum donc Seydi Xalif mi ngi ñuy kii ne maam dafa am lu la yàlla defal am loo ko war a fayee yàlla wala xadd karam naa yàlla moo ñu ko tegal ñun ñu war a góorgóorlu ba bés booy koy fekki nga mën a wane ne sama taqwa dëgëroon na. Donc muy ñaari extrémité yooyu noonu ñun aussi c'est la même chose wala daf ñoo defal loo xam ne nii suñ góorgóorlu mënut faa yegg da ngay ñëw góorgóorlu nekk saalik mu bëbb la nga am fatxu maanaam kenn ñun suñ mag ñi ko daan def wala suñ dégg sax pa mag ñi mais bon soo delloo ci histoire ñu ko daan def daana leen jël ay at ñu yegg rek ci dëggu am fatxu moom mu ne kaay di garantil naa la ko nga jaamu yàlla mu ne garantil naa la ko danañ ko enregistré ci registre boo mënta yegg loolu noonu liñ koy fayee mooy ñun suñ góorgóorloo ku ci nekk li nga mën lan nga gardien nga lan laa ci mënal xadara bi. Bon initiative yi bëri na ñiy yëngatu bëri na ñiy xidma bëri nañ waaye toll nañ foo xam ne instant bi doole yi mën nañ koo boole te sax du yàq ci initiative yi dara parce que ñun ñu bëri ñi ngi continuer di def la même chose ñi ngi def la même chose. Par exemple su ma jëlee fondation Oustaz bi ma ñemee wax tey ji su ma xëyoon tey dem gàmmu ne dañuy def liggéey ci restauration quand même war naa mën a ñëw jokk suma loxo ca ña nekk ci restauration waaye du ma yaaxal projet bi nga xam ne nii moom la fondation Oustaz taxoon a jóg mu continuer. Donc loolu mooy mutualisation bi ñu war a jëm lépp loo xam ne nii niroo na ñu boole ko. lépp képp koo xam ne te mën ngaa indi un plus ci sa tur nga indi un plus loolu mooy fi nga xam ne fa lañu war a toll tey jii nii su fekkee ne dañ Mawlana dañ ko laaj ñaari laaj ci Gaana soo bàyyee xel waxtaan ba pare nit ñu bari tuub colon bi ñëw ne ko est-ce que xam nga ñan ñoo tuub ñaata nit moo tuub mu ne yitteelu ma bien que jox nañ ko chiffre bi après ñu doxaat ba jamono mu ne dama bëgg ngeen samp association boo xam ne nii suñ xamee nombre bi rek danañ xam nit ñi. Serigne Mamoun dafa dawal otoom ba ci kër Oustaz mu laaj ko ñaari wax yi nii daf ma jaaxal parce que sëriñ bi fee mu ne mbooloo mi yitteewu ko fii mu ne nañ kontel daa na ko bon man laajuma ko loolu waaye li ma xalaat mooy du chiffre bi moo ko yitteel waaye énergie bi ñuy boole moo ko yitteel doole ji ñuy boole moo ko yitteel tey jii suñ toogee ba nit ñemee taxaw ci social networking di yëkkati kàddu di ko teg ci xalifa umma ba pare xam ne dara du ko ci fekk c'est parce que maam doole ji énergie bi des naa boole sëriñ bi su fekkee xaw nga comprendre li taxoon na jóg jotaay bi salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf sëriñ bi donc l'engagement de la Jamiat Ansaroudine ci. addiya baay bu kenn génn ana Lamine jóg leen ngeen jël addiya baay
donc Cheikh Moubarak décision bi président bëgg ñu yeggali ci initiative bu Baye Networking mu jëm ci SEMIF mooy présenter d'abord ñun liñ ci mën ak ouverture bi ñu proposé ñeneen ñëpp Jamiyatu Ansaruddin fédération bu yaatu la tënkee 30 groupements départementaux mu nekk amam présence ci 36 départements ndax am na groupement yu regroupé ay départements loolu yëpp di communiquer ak lu tollook un peu moins de 3000 daayira di jëm ci mbooloo mu yaatu donc ñi ngi offrir bépp association bépp initiative boo am ci xadara bi que lépp luñ pare pour def am na système de communication boo xam ne déjà c'est un acquis mën nañ ko participer ci mbir yi fii ñu toll nii su sëriñ bi joxoon message benn mot Lopez balaa ñuy yegg suñ kër yi plus de 200 000 ba Kédougou nit ku nekk dana ko jot fi nga toog donc c'est un acquis boo xam ne mën nañ ko donc surtout ñi nekk Dakar nga xam ne lu bari fii lay xewee plateforme Ansaruddin boobu baax na ñu koy utiliser en même temps aussi ñi ngi ubbeeku déjà bëri na association yoo xam ne nii danañuy féete Ansaruddin fu bëri su xewee loolu il faut que tam ñu wax ko donc lii lu ñuy yaatal la mais déjà lu am la ñu bëri ci association yeeg fondation yeeg fonds yeeg yooyu danañuy venir en aide danañuy participer ci domaine yu bëri alors bii nii nag dafa spécifique tout ce qui touche au numérique bon xam nga ku nekk itam li nga gën a xam nga tout ce qui touche au numérique nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax Mawlana ba muy joxe exemple jël mission yi jox ko ñu mel ni moo Abdou Ndiaye Malam Sani Lawal Imam Hassan Papa Cheikh Oustaz ñoom ñëpp kenn amu ci woon 30 ans mais ñooñu seen maître yi leen formé ña nga fa bàyyi leen ñuy superviser di jàngale di former mu jël ñi yebal leen en mission ñu tas ñu bëgg maa wax tas àdduna mais ñu tasaare mais foofu noonu daf ñoo junjoon ne lii maa ngi leen koy jox comme exemple mais ñaari mots yu am solo la utiliser jiil ak jadid du noonu sëriñ bi boobu bisul jiil jadid jiil mooy maam âge la waaye jadid soo ko doon xool bu njëkk mën nga ko ooye la génération montante nu nekk firee nañ ko mais soo ñëwee ba tey jii xoolee ko mise à jour ndax tëj dit mooy mise à jour te ñu nekk ci network ñëpp xam nañ ne àdduna lépp tout ce qui est banking tout ce qui est informatique tout ce qui est loo mën di jël fi nekk ci àddina le mot mise à jour moo koy dundal waaye am na lu mu doon junj ci ba mu jëlee baatu jeunesse teg ci baatu mise à jour donc mi ngi soxla jeunesse bi nekk à jour alors ñun Jamiyatu Ansaruddin mi ngi offrir boppam aw ci taw sax bi muy bind Ansaruddin bi loolu la wax jaaraatan maal asril xaadi jeunesse bi ànd ak jamono ju nekk donc Ansar ànd ak jamono ak xaadir mooy maanaam présent heure bu nekk rek présent bi à jour waaw mooy à jour waaw donc Jamiyatu Ansaruddin mi ngi encore une fois renouveler disponibilité am ba pare itam di tàllal mais aussi di yaakaar participation assistance u bépp organisation ñu fàttali rek ne organisation yëpp ci Jamiyatu Ansaruddin lañ bokk indirectement parce que membres yi ñoom ñëpp ci Jamiyatu Ansaruddin la ñuy bokk donc ay membres Jamiyatu Ansaruddin fii parfois ñoo dajaloo organiser leneen pour def beneen participation donc daanaka lépp c'est ci benn bool bi rek salaamaaleykum wa rahmatullah
bépp événement bu ngeen am moo xam muy gàmmu conférence jotaayu zikr mbaa dars doyloo leen génération Barham Niass ci seen ay couverture médiatique da nga soxla affiche publicité reportage documentaire publi reportage ba ci vidéo clip jokkool gaaw ak waa génération Barham Niass ñu defal la communication bu mucc ayib service client 77 545 01 80